xam nga lu ma wax sëñ Tuubaa sëñ bi yaay borom alxuraan ci seytaane dox na diggam alxuraan yàq jël lam yi kon nag maa ngi lay ñaan ci alxuraan nga delloo ko lam yi loolu rek laa wax lii rek laa ñaan sëñ bi mu gumbaaloon ko kii bu ko woon jàng ma yàgg mu gum jàng rek kay soobee yàlla daara ji muy jàng ñu ki laa na nekkoon fi mu ne nii nag daara ji muy jàng أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki Daaru Sunna ñu ngi leen nuyu ñëpp di leen ziar di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu sàmm defal ñu fi dunya wal axira xasana xam naa vidéo bi liñ ci wax rek mooy kii di wax nee na xale bi seytaan dafa doxoon ak diggam ak alquran maanaam seytaan moo jàppoon alquran moo jàppoon làmmiñam nee na nag ba muy mocc loolu ba muy ñaan te nee na sëriñam la ñaan maamam la ñaan ngir li nga xam moo daloon xale bi seytaane ni mu ko tënkee woon mu daal di tinki ko li ñuy wax rek mooy ñii moom seytaane moom moo leen di fooye seen boppam seytaane moo leen di fooye quoi mooy jàpp seen ay picc di neexalanteeg ñoom ci bokkaale yooyu di leen xiirtal ci bokkaale ngiree ñu weddi yàlla gën a xuus ci weddi googu ñu weddi yàlla ngiree seen mbugal yowmal xiyaam gën a tar loolu kese la nekkul leneen ndaxte fi mu jaar ba ne kii li ko daloon lépp teggee ko nag loolu lépp ci yoonu iblis la yoonu seytaan la suñ borom gërëmu ci dara ci loolu lim ne maamam mooy borom alxuraan loolu dara wéru ci ok alxuraan sunu borom subhanahu wa taala moo ko moom waxi borom bi la moo ko wàccee jox ko jaam yëpp ok ndax yonent saa sallam dañ kaa yónni ci mbooleem nit ñi ngir mu jëlee leen ci lëndëmu weddi yàlla lëndëmu bokkaale lëndëmu wax lu dëgg lëndëmu diine ay caaxaan jëme leen ci leeru gu wéetal yàlla gi jaamu ko bañ kaa bokkale dara ñëpp ànd doon ay jaam ñu am benn boroom ki nga xam ne moo bind moom rek la ñu war a jaamu kon loolu mooy li nga xam ne moo wér ci li nga xam ne mooy alxuraan mu ne dafa ñaan sëriñam ne ko yaa borom alxuraan doxal saafaraal bi sëriñ bi daal di koy saafara li nga xam ne mooy loolu ñaan keneen ko dul yàlla maanaam muslu ci keneen ko dul yàlla saafara ko maanaam lor dal la nga ñaan teggee ko lor googu ci keneen ko dul yàlla loolu mooy diine yéeféeri loolu weddi yàlla la loolu la ñi nga xam ne ñoom ñoo doon jaamu xërëm loolu lañ doon def kon lii lenn yàlla nekku ci wante lépp mbir mi seytaane la ak ay ñoñam ok moom moo leen nekk di leen fooye wante képp koo xam ne nag dafa wàcc yoonu alxuraan sunna wàcc njub dem toog ay bidaa ak ay xuraafaat lii rek moo mën a doon sa diine waaw lii rek nga mën a diine woo lu mel ni toog di théâtre ci ay caaxaan di wane ne yow da ngaa am benn maqaama wala da ngaa mën a saafaraal kenn lenn wala sa maam moom nekk na koo xam ne ko waaye woo waaw ginnaaw ne ba mu génnee àdduna sax ci la gën a mën ginnaawam que ba mu fi doon dund ok fu ko waaye woo dina la fa fekk daal di la fajal sa aajo boobu alhamdulilah kon mbokk yi lii nii nga xam ne moom la kii nga xam ne dafay bokkaale li mu def nekkul loo xam ne lu yéeme la ok ndaxte seytaane moom lii la bëggal jaame ñu daal di bokkaale daal di perte dem wéttali ji ko li nga xam mooy safara lu mel nii koo xam ne ay bandi dañ kaa jàpp chef de bande bi bu demee wala koo xam dafa bokk ci bandi yi maanaam kenn bu ay bandi jàppoon doomam rek ok jàpp ko prendre ko en otage yóbbu ko ci àll bi keneen koo xam ne ab bandi la xam na bandi yi bu demee waaw dinaan bàyyi leen ko kii sama mbokk la wala sama doom la rek day bàyyi ko noonu rek la demee waaw kon lii nii nekkul loo xam ne lu yéeme la wante li ñuy wax mooy li yéeme mooy lan mooy ay nit yoo xam ne nee nañ ay sëriñ lañ ay nit dem di jébbalu ci ñoom ay nit ne ñoom lañ yaakaar ci seen diine ay nit jàpp ne ñii ñu baax lañ
fekk yow ñi gën a bon ci nit ñi ñoom lañ mooy ndax dañuy bokkaale borom bi suñu borom subhanahu wa taala mu ngi wax waa kay mu ne wa qaala rabbukum kii wax nag mooy kan mooy suñu borom subhanahu wa taala ar rabbukum suñu borom bi ñu moom ñun ñëpp moom moo wax waaw bokkul nag xaala fulaan waaw yi nga xam ne ñii mbiri ñu toog bëri na ci ay nettali kese wante lii suñu borom subhanahu wa taala moo wax kon waxi yàlla kenn du ko dendaleeg waxi keneen ndax mooy wax gi gën a dëggu ci ay wax gën a jub waa kay wax boo xam ne dara du ko teggi mooy waxi borom bi suñu borom mu ne uduuni woo leen ma ñaan leen ma astajib lakum bu ngeen ma ñaanee ma daal di leen wuyu lan moo tax ay nit wëlis borom bi rëye jaamu borom bi rëye ñaan borom bi wante ñoom seen maam la ñuy ñaan ñi nga xam ne ñoo ñaan yàlla mooy ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla wante ñi nga xam ne gëmuñ yàlla ñi nga xam ne dañuy bokkaale borom bi ñooñu rëy nañoo jaamu borom bi rëy nañoo ñaan borom bi subhanahu wa taala rëy nañ ko wante ay yeneen mbir la ñuy ñaan suñu borom mu ne ñaan leen ma wuy leen foo leen ma ñaanee ma wuy leen heure bu ngeen ma ñaan amul prendre audience amul kenn du la dégg wala lenn uduuni astajib lakum ok gis nga wa qaala rabbukum uduuni astajib lakum suñu borom nag mu ne inna allazina yastakbiruna an ibadati sa yadxuluuna jahannama daaxirin suñu borom mu ne ñi nga xam ne dañuy rëylu ok ndax jaam bi ab jaam bi mooy kii torox lu ci kanamu borom bi mooy ki nga xam ne mooy mooy jaaxle mooy nekk ci ay situation yu jafe loolu mënul ñàkk jaam bi di ci nekk wante bu ci nekkee jaam bi daa war a daw dellu ci borom bi ñaan borom bi xettali kooku alhamdulilah waaye kon mbokk yi ku toll ni suñu borom subhanahu wa taala moo wax te lu mu wax mooy sama jaami woo leen ma wuyu leen ñaan leen ma may leen suñu borom nag mu ne inna allazina yastakbiruna an ibadati waaw yastakbiruna mooy koo xam ne day rëylu da rëyul de mais moom day rëylu nekkul ku rëy ndax jaam moom ab jaam rek nga mën a doon li lay yëkkati mooy nga nangoo jaam googu toroxlul borom bi jaamu borom bi ñaan borom bi wéetal borom bi loolu moo lay yëkkati wante boo rëyloo rek da ngay torox mu gars yi yoolu la ñuy def buñ toogee dañuy toog ci kaw gars yi toog suuf buñ waxee yëgal seen maam rëy gi bokk na ci xéewal gi leen borom bi defal sax rëy nañoo wax ne lii yàllaa ñu ko defal rëy nañoo ñaan yàlla wante dañ naan damaa ñaan sama maam pour loolu rëy la ci li nga xam ne mooy seen ab sant ndax yàlla ñëpp ñoo si yem borom bi boroomu ñëpp la boo nee yàlla laa ñaan keneen bu amee soxla bu ko neexee ñaan yàlla wante loolu duñ ko def suñ borom ne nag ñi nga xam dañuy rëylu te ku ne képp koo xam dafa rëy kooku du dugg àjjana ku rëyee jaamu borom bi kooku du dugg àjjana moo tax mu ne suñ borom mu ne ñi nga xam ne dañoo bañ a jaamu bañ maa jaamu rëy maa jaamu suñ borom mu ne sa yadxuluuna jahannama dañ leen di dugal li nga xam ne mooy jahannama daaxirin wante bu ñu leen fa dugalee dañ leen fay toroxal dañuy torox yawmal xiyaam donte ne dañoo torox fii ci kaw suuf ndax nekk fii ci kaw suuf di xéewalu borom bi war a jaamu borom bi war a sant borom bi defoo ko dem lépp loo wax bëgg kaa jëmale sa maam loolu ak torox tànge alhamdulilah kon loolu mooy mbiru ki nga xam ne mooy bokkaale ak borom bi sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moom rek moo yelloo ñu koy jaamu te dafa def ay mbir yoo xam ne keneen ku dul moom mënu ko looloo tax mu yelloo ñu koy jaamu suñu borom ci mbir yooyu mu ngi wax naan mooy ki nga xam ne yuliju layla fi nahaar wa yuliju nahaara fi layl wa saxara shamsa wal qamar kullun yajri li ajalin musamma suñu borom mooy ki nga xam ne mooy génnee li nga xam ne mooy guddi ci bëccëg wante mooy génnee bëccëg ci li nga xam mooy guddi wante moo tàggat li nga xam ne mooy jant bi ak weer wi wante lépp lu nekk ci ñoom nekk ci ab suñ borom wutal ko li nga xam moom ay dikk boo xam ne dikk buñ xam la guddi bu jotoon ñii seen maam yi ñuy wax ñu ne indil bëccëg kenn buñ dajaloo ne ñoom ñëpp kenn mënu cee indi bëccëg képp ku ñuy jël ak ko yàlla di ko jox buñ la nee guddi jot na indil bëccëg doo ko mën bu bëccëg jotee ñu ne la indil guddi doo ko mën buñ la nee indil fi weer wala jant doo ko mën ok loolu suñ borom subhanahu wa taala moo ko def suñ borom nag mu ne zalikumullahu rabbukum lahul mulk kooku mooy seen borom moom borom nguur gi li fiy dox suñ borom moo koy doxal moom rek lañu war a jaamu ok zalikumullahu rabbukum lahul mulk suñ borom nag moom wane na li nga xam moom la def wane màggaayam wane teddaangeem wante nag day ñëw wane li nga xam ne mooy torox tàngeek
ak tëleeg kiñ koy dendaleel ak toroxtaange ki nga xam ne mooy jël benn jaamu yàlla di ko dendaleel suñ borom mu ne walladina tad'uuna min dunihi maa yamlikuuna min qitmir ñi ngeen di jël di leen woo di leen xettaliko di leen ñaan te duñ borom bi amuñ sa xitmir maanaam boo jëloon tàndarma daal di koy xar amuñ li nekk ci biir loolu amuñ ko alhamdulillah kon ñooñu ñuy woo walis borom bi suñ borom mu ne amuñu xitmir sax amuñ ko lu toll ne liy weex ci tàndarma dox diggante xoox bi ak li ñuy lekk loolu amuñ ko suñ borom mu ne in tad'uuhum bu ngeen leen woowee laa yasma'u du'aakum duñu dégg sax seen woote duñu yëg ne yéen woo nga leen duñ ko dégg kon léegi ginnaaw lii képp koo xam ne gëm nga ne sa maam bi dee boo demee woo ko wala demoo ci bàmmeel nga toog sa kër woo ko dina la dégg balay faj sa aajo kon yow weddi nga aayab alxuraan te képp ku weddi aayab alxuraan moom weddi nga yàlla waaw weddi wax yàlla mooy weddi yàlla yàlla nañ ci yàlla musal kon laa yasma'u du'aakum duñ dégg li nga xam ne mooy seen ñaan suñ borom mu ne walaw sami'u bu doon ne dañ koo dégg sax bu doon dégg nañ ko mastajaabu lakum waaleykum salaam duñ leen mën a wuyu bu doon dégg nañ ko duñ leen mën a wuyu ok duñ leen mën a wuyu suñ borom nag mu ne wa yawmal xiyaamati bu yawmal xiyaamee bañ dekkeel jaami war leen a àtte yakfuruuna bi shirkikum ok yakfuruuna bi shirkikum suñ borom nag mu ne wala yunabbi'uka mislu xabir kenn du la xibaar lu mel ni alxabir ki nga xam ne moo dañ kumpa ci lépp di suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo xam yawmal xiyaam wante moo xam fii ci àdduna lim lay xibaare kenn du la ko xibaare kon bu yawmal xiyaam dañuy weddi li nga xam ne mooy bokkaale la maanaam sëriñ bi mu doon wax ne moom lay woo sëriñ bi ñëw faj ko sëriñ bi dina weddi loolu dina si denc moom set ci wecc bal ay noon la ñuy doon kon kii yawmal xiyaam moom ak maamam ay noon la ñuy doon dañuy bañante waaw kay dañuy bañante te loolu benn jullit amul droit di sikki sàkk ndax woo nag keneen ku dul yàlla jàpp ne kooku am na kattan wuyu ko ba koy fajal aajoom te suñ borom nee na ñooñu di def loolu ak ñu ko doon def ci ñoom bu yawmal xiyaam yi dañuy nekk li nga xam ne mooy aada ay noonu la ñuy doon ok wante dañuy weddi li nga xam ne mooy bokkaale boobu moom la suñu borom di wax si aaya bi naan wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyaama koo xam ne yaa ngi koy woo du la dégg ba yawmal xiyaama jot du la dégg ok ba yawmal xiyaama du la dégg wante wahum an du'aa'ihim ghaafilun wante ñi ñuy woo ñu sàgganee seen woote googu la yëguñ ne sax ñu ngi koy wax xamu ko comme ku demoon géej sàllal ab loxoom ngir ndox mi yéeg mu daal di sii naan ok loolu la mel noonu la ko suñu borom subhanahu message ci beneen aaya alhamdulilah suñu borom subhanahu wa taala mu ngi misaal loolu nga xam ne mooy bokkaalekat ki muy ñaan ok mu ne illa ka basiti kaffayhi ila al maa'i li yablugha fa suñu borom mu ne wa ma du'aa'ul kaafirina illa fi dalal mu ne wooteeb ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla ci ak sànkote rek la nekk waa kay dem ci ab àll di fa woo kenn koo xam ne ji xaaju faa jege da ngay yuuxu bay bëgg a dee rek wante moom du la dégg te du la wuyu suñ borom mu ne bu ñu dekkalee jaami waa kay bu ñu dekkalee jaami dañuy nekk li nga xam mooy ay noon wa ida xusira annaasu kaanu lahum aadaa wa kaanu bi ibadatihim kafirin dañuy nekk ay noon wante dañuy weddi sax bokkaale googu nga xam ne moom lañ doon bokkaale ci ñoom ñi doon bokkaale ñëpp dañuy weddante nekk ay noon non yawmal xiyaam kon lii ak réer la ak sànkute la boo gisee nag ay nit ñu ne dañuy jéem a layal lu mel nii yow doo bëgg ndax lu dul jooy ndaxte lii ci base yi diine yi ci la bokk ok dafa leer ci ay ayat alxuraan yu bëri kenn mënu kaa lim suñu borom di wane ne ñaan moom rek lañ ko war a def ci moom kese barakallahu fikum asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw kii moom mooy kan ci gars yi man xaw ma turu moom dafa mel dañ koy yónni de pour jox ko ay tënk ak ay buum pour muy yeew taalibe yi ñu bañ a rëcc daa mel ni ab kaaf lañ ko jox ni ko demal nga jël taalibe yi dugal leen ci biir kaaf tëj ko bu kenn génn ay wax yooyu da nga la fi wax tënk nit ñi ay tarixa affaire yi amul benn njëriñ yooyu ay tarixa yi wax yi dof li mu wax suba ci début à la fin di wol daal amul sens
ay bàkk ay nit tagg leen yëkkati leen ay ñu xam nañu subaa xam nañ ko fay du juddoo fooy dee loolu waxi ay fen la xam nga ne ay fen loolu noonu la ñuy def di yëkkati nit ñi pour bu ko defee taalibe yi nga xam te ne seen xol yi kiwul seen xel duñ ko liggéeyloo di gën di dof ci ñoom naan ay da ngay def ci taalibe ab taalibe kay da ngaa ñaan yàlla dépassé taalibe nekk ab sëriñ yow tam non pourtant bu dee ci yeneen liggéey nanguwuñu lool de bu ci jàng am métier boobu mokkal da ngay ber sa atelier léegi bu dee diina ci nag léegi ñu ñaan dañ koy tënk bu defee kaay gën laa mën a jariñoo daal jëriñoo la faaw yal nañu yàlla musal ci ñii kii moom xaw mooy kan ci gaa yi mooy moom mën naa fen